ñëw mu faj aajaati. dañuy ñëw ci nga leeral ñu jàngatu rab bi jiñ accident yi ak nan la ñu muy def ba mucc ci ak lan mooy kaaraange ngir mucc ci rab bi sëriñ bu ko defee comme waxtu yi mu ngi bëgg a dem ñu tàggatoo. xam nga yonent bi dafa ma wax ne nit ki bu fekkoon ne li ko yàlla wakkil ay malaaka jinne yi danañ bëtt kaaraangeem ba du fi def benn saa moo tax nit ki dafa war di léemu ñu jàngale ko booy lekk léemu sooy génn sa kër léemu sooy dugg si oto léemu sooy tëdd léemu sooy dugg si dus léemu sooy sëy léemu loolu yëpp ngir jinne bañ a kii maanaam am sultaan ci doomu aadama bi am benn sañ-sañ bi ba jaxase ko wala ba yàqal ko wala ba di ko lor loolu yëpp boo gisee nit ñi nag parfois yàqamti ak sàggan ci seen bopp ak bañ koo tàmm am na tàmm ñu léemu danay waral dañuy bàyyeeku noonu rek bu ko defee bu ñu amul kaaraange ndaxte li jig keneen ko dul julit jigul julit bi yàlla daf ko bëgg yónni ab yonent mu jàngal ko yar ko ñu war a yor yar boobu ak melo woowu su fekkee ne yoruñu comportement boobu rek léegi seytaane day am si ñun wàllu léegi seytaane ba amee ci nit ki wàll nag benn mën na ko def loolu lu mu bëggul def mën na ko lor mën na ko yàqal mën na gàttal fanam yu bëree bëri daal danay dal nit ki fekk ne seytaane moo ciy participer. jërëjëf kon yu bëri dana dal nit ki ndax nit ki musluwul moo tax seytaane daal ci participer ñu ngi leen di fàttaliwaat tamit ni adresse baa ngi noonu Serigne Babacar Diop dégg nga parcelle rond-point 4 ba ak fii ci Kër Ndiaye Lo xamante ni bu fekkee ñi nga xam nag moom rab rek moo leen tax a jug ak ñi muy recevoir ci rab fii la ñu recevoir defal leen yooyu muy defal leen ak noonu muy dindee rab ci ne ci rawatina cuuraay yi am solo yooyu ñu leen koy baaxeloo ci cuuraay boobu tudd xis nu jëriñ moom la nga xamante ni li ko tax a jug mooy li ne ci rab ak liggéey ak tëj yooyu yëpp ne ci nit xam ne ni doomu aadama moom rab moo ko sonal yooyu yëpp ñu ngi leen koy fàttaloo ni mu ngeeg moom te bagage yooyu mooy yi nga xamante ni mooy yi dox jëmee ci kaaraange nit ci nit ak jinne kon duñ daaneel dañuy ñaan nga jox ñu ci alxuraan secret loo xamante ni danañ ko dénkaanoo ko defee teekoo ku koy def di nga mën a mucc ci rab ak lépp lu jëm ci yàqu rab bu ko defee ñu tàggoo jotaay bi. waaw li may dénkaane mooy que nit ki bu fekkee ne moo ngi su jullee ba noppi mu bañ a yàqamti na toog jàng benn faatiya benn ayatu kursi ñetti ixlaas ñetti falax ñetti naas su paree raay ko ci yaramam bu soobee yàlla dina ko musal ci ayu jinne ak ayu seytaane ak ayu rab ak ay doomu aadama incha allahu taala. jërëjëf kon mbokk yi ñu noonu ñu ko dégg Cheikh baa ngi noonu nañ ko doyloo di wax ni ñu ngi tàggatoo buy tàggatoo kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci seen beneen numéro ci seen émission bu am solo bi tudd melokaani jinne waaye ñu ko ànd si Babacar Diop ja'alallahu mina alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati